yi gannaaw ba nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla bari jéggal di dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk nu fab sunu pas-pas na mu gën a selle na mu gën a rafete suñuy wax ak suñuy jëf teg ko ci taqwallah te mooy jëfi ndigal yi bàyyi tere yi saa bu ñu koy wuy ji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit di fàttalante ak sunu bokk jullit yépp lan moo tudd topp da ngay dégg ñu naan diw rekk lay topp loolu nag fa mu gën a jaadoo fa mu gën a yaye mooy topp ko jëm ci yàlla jaare ko ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam fàttali woon nañ fi ay jamono charte yi tax jaamu yàlla nit ki nangu yàlla nangu ko am na yuy tax ak jaamu yàlla war am na yuy tax mu wér waaye mujj ga daal ngirti la daal meññat ma moo yàlla nangu ko ngir mu nangu ko nag moom daal moo koy tax a jóg yàlla daal doon na wax ci alxuraan ne kuy def lu tuddug jaamu yàlla na ko def te yàlla rekk tax ndax yàlla bu yàlla taxee daa war a set wicc ba jàpp ne buñ ko doon jox moom nan noonu la koy gënale am na fi wax ci alxuraan ne fa'budillaha mukhlisina lahu diin ala lillahi diinul xaalis aha kay kon boog ñu xam ne sart yi tax yi daje ñu ne jaamu yàlla bi wér na gannaaw bu mu ko waree mooy mu teg ko ci topp tànk ak tànk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam a tegoon junj nañ léegi ne topp ki nga koy def yàlla na xam fa mu jëm nga xam ko nam ko xamee tam jaar ci yoon wa fa jëm ngeen bokk fa jëmandoo naka jëkk noonu la daan demee Seydina Abubakar nee na diine moom ka koy tuddoo fa mu koy teg du doon nii la ko xalaate du doon nii la ko diw di defe kese waaye danaan jële naa ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci yonent bi mu jële ci yàlla kon ki ngay topp da ngeen a war a bokk fa ngeen jëm mu xam fa mu jëm moom gannaaw moo jiitu xam nam fay deme yow it lu mu ca xam nga xam ko nam ko xame lu tax bu naree juum nga ne ko yaa ngi juum am na mag mu bari xam-xam daan jàngale alxuraan bu nekkee jàngal la xam-xam dafa am ku fa jaar bés mu ne ko ndax julli nga takkusaan mu ne ko julleeguma ko ndax am nga waajtaay mu ne am naa ko mu ne ko doxal ñu julli mag maa ko wax ndaw la ne xalaatu ko ndax loolu tàmmuñu ko gis tàmmuñu ndaw di jiitu mag topp ca mu ne ko boo noppee ma wax la ndax moom la ko tee dem ca jàkka ja moom mag ma ak wéradi la moo ko tax a jullee sa kër bañ jullee ba sëlmal mu àtte boo xam ne bii bu leer la boo xam ne jamono war na koo dégg daf ko ne toppante bu naree am mag ak ndaw la mag ma xam ndaw la xam ko na mag ma jiital ndaw la ndax bu ko naree yàq mu ne ko yaa ngi koy yàq ndax léeg-léeg mag jiitu ndaw xam ni mag mi xame mu nar koo yàq te léeg-léeg du ko mën a wax yaa ngi koy yàq xikmatun baaliga ku bëgg a topp nag ki nga xam ne moom la gaa yépp di topp gaa yu baax yi mooy sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla newoon neel gaa yi ku bëgg yàlla bëgg ku na la topp yow topp ko ci lan ci pas-pas ci wax ak ci jëf
qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah waaye du ca yem wa yaghfir lakum dunubakum kon ba ca jëkk ana nu ñuy dégg topp mooy tànk ak tànk fu mu teg nga teg fa li ñuy sore sore ay jamono alquran mi doon wax ak moom muy wax ak nun mi ngi fi sunnaam fa mu doon jaar la mu doon wax sunna mooy aw yoon moom jaaroon muy wax jëf ak aw dundin lépp leer na nañ jàmbaar ya farlu nañ ca farlu goo xam ne gii ku gëm moo gëm waaye mi ngi leer nañ ñaareel ba it koy toppit da ngay jaar ci yoon moom jaar bu jëmee penku nga jëm benn ci furul penku bu fekkee da nga demit du gaaw de waaye ñetteel ba mooy gëm ko ba buñ na la doo ko fi toppee mu jaral la nga jëflante ka la koy wax waaye ba leen ñeenteel mooy bëgg yàlla bëggub yonentam bëgg li ngay def ci sa xol bi ba nga xam ne fañ war a jëm da nga ko yéene nit ñi jaar ci yoon wa ne soo mënoon na ko soo ko mënoon ne sexeet fam nekk indi leen ko ñu tàyyee ca sonnante da nga leen koy defal waaye nag bokk yi topp ka nga war a topp fa mu jëmi nit ki yàlla waxoon na ko bu yàgg mooy dugg aljana rek wa yaghfir lakum dunubakum ku yàlla jégal ay bakkaaram moom àjjana rek la mën a jëm wallahu ghafurun rahim kon boog ku ne ci biir lislaam di ko tuddoo te génn gu ko islaam li muy tekki mooy al istislaamu lillahi wa rasulihi fab sa biir yépp jébbal ko yàlla ak yonentam di déglu ay ndigalam di ko jëfe tey déglu ay teram te di ko bàyyi ndax yàlla moo ne woon yonent bi waxal jullit ne wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahakum anhu fantahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ci yéen ngëmam du mat sëkk lu dul dafa daan bakkanam wom mat ko ci buum def buum nga ca nosub bakkan fu mu jëm xëcc mu topp ko hadis boobu li ko gën a yaatal mu gën a leer mooy nit ki saa su nekk liñ koy digal su fekkee ka ko war a digal moo koy digal te mooy ka mat a topp ñaari li muy neex ci bakkanam bariwul li ëpp la muy tànnal boppam rek mooy neex ci moom mooy neex ci moom waaye lañu koy tànnal ñaare lu ci bari day seet nu mu gën a woyefe wala fu mu ko gën a jaare mu gën a gàtt wala ba mu ne gàññaaral waaye ku sax ci lañ koy digal na ko wóor na bu yàggee dana moom bakkanam day metti lool nag waaye bu ñu ko tënkee daal ki ñuy topp bu dee kañ war a topp dëgg mu jar ko mooy ki teg tànkam fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon ak luy sore jamono faragut sëñ bu mag bii nee na moom téere bii bokk na ci li tax mu di ko bind ab téere la woon li tax muy bind sax bu weesoo téere boobu dafa mel ne ay jamonoom topp gi ñu waroon a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jaar ci alquran daa demoon ba mel ne yoonu bëgg a raaf ñax ma tàmbali caa sax mu wut gopp la ca jar gopp wut jalo la ca jar jalo wut ab daba la ca jar daba wut baramin la ca jar baramin fàkk ko dindi ëkk ya ba mu leer nañ mun a yoonu waaye ngi nii wi la yonent bi jaaroon ku bëgg a dem demal kon boog lu leer moo fi nekk loo xam ne koo gis muy topp ka muy topp ba yàgg mu ne fuy fii mëtta topp lu ko waral mooy topp mbambax ma rek gaa yi dem nga topp ca xamoo fu ñu jëm benn xakim nee na woon ci làmmiñu nit ku ñuul lu mu fi fekk la ñu yàgg koo wax lool ne yenti mag buñ la rombee di daw gaawal topp ca mu ne déedéet ka ko wax daa juum ki ngay topp da ngay xam fu mu jëm ak lu ko tax di daw ndax bu dee lu ñuy jëkk lu njariñ lu ne ci kanam la moo la cay jëkk
bu dee lu koy topp la mu di ko daw yow lay jëkk a jot tax yow nekku ci. moo tax jamono ji ñu toll jëm ca kanam kenn du dem yawmal qiyaama di lay yàlla xawma woon nangam leerutoon ci man musuma koo dégg musuma koo gis wala mënuma ko woon a xam saa su nañu fàttali ne li ñenn ñiy daj bay jëfandikoo machine yi doon ci seen jiba lu leen neex ñu dugal ci lu leen neex ñu génn ca bu leen di soob léegi ñu di yaaj ca jàng seen diina léegi jàng ci jikko ci rafet jàng ca ak topp jàng ca wër ca melokaani ku ñuy topp ni muy mel ba xam ko kon li ko tàmbalee suñu jamono jëm kanam moom kenn du dem àllaaxira ëllëg di la yàlla xawma koon wala mosuma ko dégg moo tax alxuraan waxoon nag ñun bu yàgg bu njàng naree jafe ndax jàngi moom mën naa weesu waaye jàng du jafe jàng du wees bu jàng naree weesu nag laaja ngi fi fasalu ahla dikri in kuntum la taalamoon lu way xamul na ko laaj ku doon leeral nit ñi ak déggam ci alxuraan fa ca déggam toll ba agsi ci ma farratna fi lkitaabi min shay alxuraan ji lépp a ngi ci la woon démb loolu tey ak li na ñëw ëllëg kon boog nañ gën a góorgóorlu te xool bala nga naan man diw rek laay topp léeg-léeg nga topp ko ñu ne ko tiib neewaale la tiib te yëgoo tinoo ndax yaa ngi ko toppoon léeg-léeg moom ci boppam nga topp ko te xam fa mu jëm xam fa mu leen jëme muy dox ci àll bi ba yàgg yoonu jaaroon jeex ndax yoonu noor dong la ay tool la ko baare ay tool la ko kale lu muy mujj def ne yow nañ dem laaj ñee xamuñ ñami laaj xam nañ xamuñ ñami laaj xamul kon boog baat bu woyof la te diis lool man diw rek lay topp yal na nu yàlla dimbali ba wan ñu dëgg muy dëgg yal na nu yàlla umpale ba faw caaxaan ak yemel ni moom yàlla wax na ci alxuraan ne ku topp yàlla jaare ko ci njàngalem yonentam bi booba ñam doon waxal ñu ci bari ña nga fa woon ba muy wàcc waaye bu fi yonent bi nekkatul ñooñu nekkatuñ fii alxuraan moom mi ngi fi ba tey ne ku teg sa tànk fa ko yonent bi tegoon su ëllëgee ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihina te wa xasuna ulaika rafiqa ñooñu daa la jara àndal ñooñu rek la ànd ak ñoom jar kër bañ a nelaw guddi bañ a nelaw bëccëg fanaane taxaw di sëgg ka siggi di julli yendoo koor diirub dundam yàlla na ko yàlla jàppandalal te yàlla musul seytaane ki pakkam te defal léegi ak topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin